Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum aduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu mbon làmb man la seen mbokk Aba Média Plus 221 di ñëw ak yéen ci émission bu mag bi di làmb suñu cosaan di concept bu bees émission bi dañ ci waxtaan ak ñëpp dañ ci waxtaan ak waa CNG de lutte arbitres yi les promoteurs les lutteurs en activité mais aussi les anciennes gloires waxtaan seeg suñu naataango yi suñu numéro bu njëkk bi nag tey dañ ci dalal suñu benn naataango koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci àdduna rawatina fii ci réew mi Sénégal muy Fadel Dakar Buzz muy yëngu ci làmb yëngu ci social di ci def liggéey bu mucc ayib ku disponible moom laa dalal tey ci émission bi ñu nar a waxtaanee làmb ma bàyyi leen ak Fadel mu nuyuwante ak yéen Fadel nuyu naa la. Babacar maa ngi lay fay di nuyu aimé internet yu Média 221 yëpp di ñaan yàlla defal leen jàmm defal leen sutura li ci njëkk a wax que ni di ñaan kër gi yàlla yokk ko yàlla barkeel ko ndax kër la goo xam ne rafet naa njott ni bu ko sunu borom tegee loxo dina dem ndax ay ndaw ko encadré te am nañ vision di wax da ndaw ñëpp dem abonné parce que gis naa ni liggéey bu mucc ayib bu nit ñi war a gis ci internet bi nañ ko xaar fenn fudul ci Média Plus 221 maa ngi ceeg Aba sama doomu ndey nit ku baax nit ku bari ay valeur comme ça ba nga laajaat ba leneen rek. waaw Fadel ñu waxtaan balaa ñuy door waxtaan bi dama bëggoon nga def présentation ñu xam kan mooy Fadel ak Fadel moom nga wax ñu ci yow tuuti daal ak impact bi mu def lan moo waral lool nga def sa présentation xamal ko waa àdduna xamal ko mbokk internet yi. waaw Babacar Fadel benn taalibe la rek benn ndongo daara bu juddoo Pikine yaroo fa màggee fa yàlla def nag am na tuuti jaar-jaar comme ñëpp rek comme tey nag li mu doon xam nga ko. ndax lu ci bari xëy na dama koy laaj pour internet yi may suivre mën a xam Fadel. mais Fadel daal benn ndongo daara la bu juddoo Pikine yaroo Pikine yàlla boole kook organe bu ñuy wax Dakar Buzz mu fay liggéey. nit ñi di ko jàppale di ko soutenir ba tey mu toll fii mu toll macha allah loolooy Fadel en grosso modo daal parce que tey te ma bëgg tey ñu gën a xuus tey ci xam naa ne sama laam baa xasan sa laamu ña nga xasan moo tax tey Fadel ce qui est Fadel li tax pour nit ñi xam Fadel c'est pas important li important mooy que ni tey li ñu war a séddoo maa yow tey ndax xam naa ne ñaari amateur ñoo toog tey. dëgg la Fadel dëgg la am na solo c'est important mais comme ni nga ko waxee rek dañuy dugg directement ci sujet bi waxtaanee làmb. ndax làmb fi mu toll nii ñëpp xam nañ affiche yu neex na. combat yi bari na. promoteurs yi rakkaaju nañ. mbër yi rakkaaju nañ. tey jii buñ ne Eumeu Sène Sa Thiès. ne Ama Baldé Gris Bordeaux. Boy Niang Reug Reug. Balla Gaye Tapha Tine. et tant d'autres. mais mënuñu waxtaanee lépp tey. non dama bëgg rek ñu jukki ci benn combat. Fadel Sa Thiès Eumeu Sène combat boobu noo ko gisee. waaw combat bu jaadu. combat les Eumeu Sène naan combat gladiateur. parce que boo xoolee Eumeu Sène ci bokk na ci mbër yi gën a baax hygiène de vie parce que ñi mu nekkoon ci làmb ñu ci bari bàyyi nañu. mais peut-être ñeme entraînement ak fonk boppam ak respecté bis moo ko indi fi mu nekk. ndax ba pare mu def carrière bu rafet nag. parce que boo nee maa daan Balla Gaye deux fois. daan Lac de Guiers mi nga xam ne masul dégg muñal maa ko ne muñal.
daan Bombardier 2 fois yaakaar naa carrière bu rafet la. muy koo xam ne lu ne mën na comme ci làmb ci ñeme entraînement ci jom. boo xoolee digganteem ak Gris Bordeaux keroog bi ko Gris Bordeaux di touché rek mu bëri combat bu metti ba fexe na ba gérer ko ci jom. gérer ko avec la manière ba yàlla may ko ci ndam. kooku mooy Eumeu Sène waaye ki muy dajal day xale boo xam ne lu ko bëtam may fitam du ko xañ. ci Sa Thiès. muy dama naan bukkib timis la. damaa toog ak ndeysaan buur géwal papa ji da ko bëggoon boo waxee sax Double Less yàlla ko yàlla itam du wax sax Sa Thiès danaa Salifou kon dafa bokk ci nga xam ne dafa amoon yaakaar ci moom. Sa Thiès bokk ci mbër yi nga xam ne ku ne gis na ni mu entamé barki dem digganteem ak Reug Reug te ku ne gis na ne Reug Reug bëree li traditionnel def na ci loo xam ne kenn du ko fàtte. mais gis na ni mu bëree làmb jooju. ak ba yàlla may ko ci ndam. tey mu war a dajeek Eumeu Sène mi nga xam ne tey yaakaar naa ni ndox du bëri kenn doot koo jàngale. mais liñ mën a wax ci combat bi lépp bari na c'est-à-dire que dañu ma lay bàyyi ba nga gën a développé mu mën cee xuus kenn ku nekk say qualité ak say faiblesse mais xam naa ne daal koo ni moo ni mën rek koo ni moo mën. donc koo faral mais kenn ku ne mën naa daan sa morom ñoom ñaar. dëgg la Fadel li nga wax parce que fa laa doon jëm. bu nekk lan mooy atome. lan mooy point fort am ak lan mooy point faible am. Sa Thiès ku ko xam-xam ne heure bu arbitre bi wàccee loxo mu dox aussi la. ndax Sa Thiès war na dox wuti Eumeu Sène ci combat boobu. waaw mais saa amul lu dul loolu parce que nit du bàyyi maninam saa ko xam-xam ko ni mbër noo mën a toll ba arbitre daggee digg bi mu diwoo suuf raay. ni ci pëtiri jóg leen day maamu sa kaw. loolu def na ko tout récemment contrôlé rek. te loolu mooy maninam parce que mbër du bàyyi maninam. ndax su ko defee lan la fay fekk. parce que loolu tam saa di bëre dafa xaw a arrangé Eumeu Sène ndax Eumeu Sène bariwul mbër mu ko gëdd am ci moom ndam. Eumeu Sène mbër mi koy xaw a jaaxal sax mooy mbër bi ñëw taxaw di calculer. mais li Eumeu saa di bëre dafa arrangé Eumeu Sène mais nag. saa tam doful buy ñëw du maam rek dem di sànni loxo day ñëw ak calcul ndax xam ne ni ki muy dajal maa daan sama ak 2 fois te Balla Gaye ko xam-xam ko ni daa daanu bëree te Balla Gaye def na ko 2 fois ci Eumeu Sène réussirul kon buy yàpp rakkam di ko ñëw di ko indi dina ko ni nag sama nin bu ko bàyyi waaye itam na nga xam ki ngay fekki ndax maam naa ñaar yoon fekki ko ñu lëng ma yóbbu boo maamee tàndox sa xel li koy na xel mën naa bari sa Eumeu it na fexe it ba saa bañ koo yegg fenn fi parce que saa gën a féete xale moo ëpp doole te sport xale dëgg la kon na fexe it ba lu muy def na wóor parce que su tenté action te wóorut bu ko saa yeggee fenn fi Eumeu Sène li muy xool moo fu muy tëdd parce que sport nag xale la gën a jox favori te saa nag guddi yi mi ngi ci macha allah. guddi yi mu ngi ci. Eumeu Sène andi beneen facette ci combat bu mujj bi. face ak Tapha Tine. Sakandé. Eumeu Sène dox ci gàddam xeexam. dominer ko bu baax a baax ci xeex bi. parce que si open press boo seetloo point de presse bi Eumeu Sène defoon wax na ko. nee na ko maa la dàq xeex. bi mu ñëwee il l'a confirmé dugg ci gàddam xeex ak moom duma ko Tapha Tine résistance am moo ko may mu am ndam ci combat boobu. est-ce que Sa Thiès ak Eumeu Sène bii xaar nga ci xeex. yaakaaruma ko ci parce que ñoom ñaar ñëpp du ñuy mbëri xeexkat. Eumeu Sène lay laaw daw jàpp saa day màmm sa kaw buy ñëw day màmm mais day fexe nu mu jàppee saa du mbër muy taxaw di dóor mën na nag màmm sa kaw dóor la crochet droite wala crochet gauche bi sa gàddu tëpp la nga jaxasoo mu daw sëq sa geño pour jàpp la pour bëreeg yow. Eumeu it loolu lay bëree ndax Eumeu gauche droite yi muy dóor yëpp def ko mu sax. soit da ngay maam pour ñëw ci moom mu freiné la gauche droite pour bañ nga yegg si. wala mu dóor la gauche droite pour sa gàddu jóg mu daw këf la. bëri bi daal laa gën a privilégié parce que xeex bi ñoom ñaar du ñuy mbëri xeexkat. mën nañ koo njëkkee mais ci bëre lay jeexee. dëgg la est-ce que tamit Fadel ma laaj la. Sa Thiès war na mën a ñëw bëree si ndax Eumeu Sène mi daan na sama mag ñaar yoon est-ce que war na àndaale loolu ci combat bi. su ko bëree waalee Eumeu dina ko daan ba jéggi ko te du ko yëg. parce que tasaa laaj nañ ko loolu ci seen jàkkaarloo mujj bi rek mu ne ma loolu ci teelu ma te bu fekkee bëgg na am ndam ci Eumeu Sène faw mu fàttee li xew naam mënu koo fàttee à 100% parce que ñaar yooyu yëpp dafa ëmb Balla Gaye indi ko loolu da koy bëriwaale mais saa ci expérience bi muy tiiree ak ni mu commencé maîtriser làmb góob mu bëriwaale loolu à 100% parce que Eumeu Sène daanaan la Eumeu Sène bokk na ci mbër yi dàq bëri ci Sénégal kenn warantewul ndoxtu bëri da koo mën saa nag vivacité am
gaawaayam jomam mën a bëreem ak bi ñëw ci yow doo ko yëg amul mbër mu mënta daan mais saa su bëggee am ndam ci kaw Eumeu Sène li xew ci ginnaaw na ko fàtte tuuti indi na mu ngi door a bëri Eumeu Sène te dara xewul woon dëgg la te dara xewul woon waaw ma laaj la leneen nag loolu moom sawar naa ci loolu ñu waxtaan ci ndax Eumeu Sène parce que lamb ji li may wax am na ñoo xam ne ils sont constants am na mbër yoo xam ni dañ am fu ñu taxaw duñ demati duñ wàcc Eumeu Sène daf ci bokk parce que Eumeu Sène bëri na ak ñëpp dégg na titre roi des arènes Eumeu Sène ñëpp ñi ngay gis ñu naan VIP bëri na ak ñoom Sa Thiès nag dafa am lu ko xaw a retardé tuuti ci làmb du ma ni retard parce que bu ngeen fàttali ko combat bi diggante ak Boy Niang dafa nekkoon un combat de déclenchement parce que ba ko Boy Niang daanee mu yóbbu Boy Niang ca kaw combat Boy Niang parce que bu ñu nee moromu Sa Thiès da ngaa yàgg ci làmb waaye bu ñu nee Sa Thiès bu ñu nee Sa Thiès ay moromam dañ naan Boy Niang dañ naan Ama Baldé dañ naan Gouye Gui ñaar ñi bëre nañ combat royal Boy Niang bëre na ko Ama bëre na ko Sa Thiès bëreegu ko kon nag Sa Thiès c'est le moment ou jamais ci Eumeu Sène lay jàllee pour mën a dem ci kaw jéem a wuti ji li moromam ñi am yow noo gisee combat boobu Sa Thiès bu ñàkkoon combat bi ak Eumeu Sène fan la ko mën a yóbbu fi mu nekkoon lay nekkaat rek bu ko daanee mooy avantage am parce que maa daan Eumeu Sène nag fa la ndam yam parce que Eumeu Sène nag li may wax rek Balla Gaye ci moom la ndoxtu bëre yam dëgg la ku daan Balla Gaye aller retour ki ko daan kooku moom xaw ma soxlooy doon doo xam nga champion dëgg la Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène buntu làmbam day ubbeeku buntu am xaalisam day ubbeeku waaw Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène dina ko may opportunité pour mu bëreek le roi des arènes Modou Lo waaw bu fekkee mu pare ci combat ba Siteu bi waaw Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène dina ko may opportunité même bu fekkee Siteu dafa daan Modou Lo mu bëreek Siteu parce que titre roi des arènes lay bëri ji Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène dina ko may tey mu bëri li nga xam ne Tapha Tine mi ngi ci làmb ba léegi mënu koo bëree dëgg la kon Sa Thiès xam na fi ko combat bi mën a yóbbu xam na enjeu bi mën a def ci carrière am dëgg la parce que Sa Thiès wax nga dëgg dafa yàgg ci lobby boobu góobu loo boobu dafaa yàgg dëgg la li ko yàggloo nag defet bi Boy Niang loolu benn na ci bokk na ci li ko yàggloo mooy que ni moytu bëri après li mu toog presque 2 ans bëriwu fi loolu it yàgg na ci mais combat bi daal doon na combat boo xam ne ci carrière am su ko bëree ba yàlla may ko ci ndam ku bëriwul ak Sa Thiès da nga koo ragal dëgg la parce que Eumeu Sène moom bokk na ci ndaanaanu bërikat yi maa daan Eumeu Sène moom ku ko daan moom koo mën ta bëreel amul ci làmb kon saa xam ne li koy xaar ci combat bi Eumeu nag combat bi amul lum ci perte ci fin de carrière la nekk daanaka li ko desee ci làmb lu tuuti la pour mu génn mu neex ko mu naqari ko day bàyyi kon bu ko Sa Thiès daanee doom lu muy yokk ci moom su daanee Sa Thiès nag mën na taxaw diggante revanche daaj ay revanche digganteem ak Modou Lo bu dee bëgg na ko mën na laaj digganteem ak Tapha Tine bu dee bëgg na ko parce que digganteem ak Balla Gaye ba tey gars yi doon luñ ci mais xam naa ne daal lii gën a may sens Sa Thiès ci combat bi moom li koy gën a bàyyi ci làmb mooy mu daan Eumeu Sène pour mën a jëli roi des arènes bëree jëg moom mooy mu daan Eumeu Sène pour mu mën a jëli roi des arènes dëgg la Fadel combat boobu mbokk internet yi dégg ngeen li ci Fadel Dakar Buzz wax xam yaakaar naa ne lépp lu xawoon lëndëm ci làmb jooju leer na ndax làmbaloog la non yow yaay làmbaloog non làmbaloog la xam nga da ngaa jaamati diggante gars yi dañoo bëri wax rek naan làmbaloog waaye yow da ngaa jaamati diggante Demba Diop ak Iba Mar ba sonn léegi may laaj yëpp yaa mu gën a xam ndeysaan mbokk yi buñ jógee ci combat Sa Thiès Eumeu Sène dañuy dugg ci benn affaire bu amaat lanati la parce que Pikine dafa am lu fa xewoon ci Ama Baldé Modou Lo Boy Niang jël avance ci kaw combat boobu mu andi polémique l'histoire se répète si Boy Niang Reug taxaw na for naa ci yooyu béy ne Ama Baldé Reug taxaw na loolu lan la nar a andiwaat biir Pikine Fadel bonne question laaj nga laaj bu am solo te loolu nit ñëpp war nañ ci waxtaan Babacar làmb facteur de développement la mais ku am sa kër nga yóbbu dëgg la Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk ndey ñoo bokk baay àdduna du yàgg ba nu bëri ci li ma xalaat ca njort ko ñu bokki adversaire terewul ngeen nekk di défendre couleur Pikine Balla Gaye dafa jël Tapha Gueye daan ko Lac de Guiers jël Tapha Tine daan ko te ñoo bokk géejawaay làmb dafa xat te Pikine ñëpp a bëgg a bëri ak ñoom làmb ji boo ci génnee Pikine la cay des adversaire du bari Balla Gaye
dafa jël Tapha Tine dafa jël Tapha Gueye. pare la dëggal jël ko. teewul ko ne jël na sa wërsëg yóbbu. mais tey Ama Baldé jël Modou Lo. Boy Niang jël ko wàññiwul dara. peut-être li indi problème bi foofu ak polémique bi mooy ñaari camp staff bi. dëgg la Babacar lii bari na liy yëngal këru Pikine yi. du ñaari mbëri de. waaw mais ñaari camp yi la. waaw te ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk nag dangaa may sa langue. da nga leen cee may kenn ku ne di wax. dëgg la. moo waral tey bu ëppal presse Boy Niang amee doo fa gis Ama. bu ëppal presse Ama Baldé doo fa gis Boy Niang. parce que dem nañ tey ba du ñaari mbër yi mais ñi topp ci seen ginnaaw ñoo dem ba dugal ci seen biir rancunier boo xam ne. dogguma la Fadel. waaw li leen yóbbee Modou Lo def leen lii ñoo ko yóbbee seen bopp. ñàkk booloo. parce que Modou Lo da leen diviser pour mieux régner. mais bi mu leen diviser la leen def li mu leen def jàll. mais da koy réussir nga doxal. parce que Pikine bu ñu àndandoowee doon benn say pour pénétrer leen yombul. parce que ay kàngam ña nga fa Pala Diop nga fa. Père Bourkhane nga fa. sunu papa Pape Diop. yàlla fëgg boppam mi ngi fa. ñoo ñëpp xam lamper Mansour Diop. ñoo ñëpp tey jii. di ay ndoxtu bëri xam dañ koo téye. mais fi gars yi mën a jaar ba pénétrer leen mooy tey jii ñàkk booloo. dëgg la. mais Ama Baldé Boy Niang kenn ku ne bu amee sa kër lay yóbbu. dëgg la. buñ fexee nit ñi di leen caxase. ñoo bokk day ñoo bokk baay. te nit ñi buñ ñi supporté Ama ñoo supporté Boy Niang. dëgg la ñoo supporté Sokh. dëgg la. mais ñoom it dañ cee war a jouer rôle boo xam ne wan nit ñi kenn ku ne ak ki nga nekkal tey su ma yeggee tête de file. côté Boy Niang. ma xamal waa écrit Boy Niang ne leen Ama Baldé suma frère la di ko wax te muy dëgg ci man. te muy dëgg waaw. waa kër Ama Baldé di ko wax tam te muy dëgg ci ñoom. dëgg la. mais ñoom au fond dañuy waxtaan nii seen biir nii mais au fond la nekk seen biir xol yi doo ko xam. dëgg la. parce que tey bu ñu demee ba Boy Niang am bis. Ama Baldé ñëwul. ñaaw na. Ama Baldé am bis Boy Niang ñëwul. mais kon lan la. Eumeu Sène moo ci nekk di def di dem ko ñëw. te mënta defar lépp. dëgg la. tey dafay naqaree nga mën a lii des nag mooy magu Pikine yi dajaloo waxtaan ci loolu. mais diggante ñoom ñaar ñu bokki adversaire. yokkute làmb la parce que kenn ku ci ne carrière lu mbër jàggul. dëgg la. kenn ku ci nekk am nga loo bëgg pour investir dugal fa sa njaboot. te la koy may nag mooy nga bëre ak ñeneen ñoo bokki adversaire. dëgg la. te Modou Lo ku ne bëgg naa bëre ak moom. dëgg la ku ne bëgg naa bëre ak moom. kon ñi ne ci biir di yàq di mën a gas dañ xam ne Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoom nag ñoo war a génn wax xamal nit ñi ne ñun ñaar ñoo bokk day tamit dëgg ci ñoom. dëgg la. mais waxuma na nga wax ci suuf. waaw wax ci kaw waxaat ci suuf. loolu da koy yàq. parce que tey ñi ne ci langue gi bu ñu amee fitu génn di wax di saaga Boy Niang. wala ñu am fitu génn di saaga ku nekk ci bu Ama Baldé. c'est parce que dañoo dégg leader yi di wax loolu. mais bu leader yi waxoon wax bu dëggu. kon ñaari camp yi kenn du ci ñemee génn di wax leneen. dëgg la am na solo mbokk yi dégg ngeen waxtaan wi Fadel làmb dekkeeti na. mbokk internet yi xam naa ne di ngeen màndi làmb tey Fadel wax nga wax bu am solo léegi. ci bi nga waxee ne dañuy liggéey. daf ñuy fàttali Mohamed Ndao Tyson. daf fi mos a toog ne sport business. gars yi ne kii daf ñu yàpp bëggatul bëree. supporters yi. mais l'avenir lui a donné raison. tey ñetti avance la gars yi di njëkkante di jël. lii la leen doon xamal. ñoo yëy mu conscientiser leen. sensibiliser leen xamal leen ne leen làmb c'est une facteur de développement courte durée un facteur de développement da nga siy enrichir nga dem sa yoon mais du ay yii fi mu toll nii mbëri dañ commencé nité parce que nag folo de waaye foo buy génnee ay xaalis bu bari la. ay millions nga yor 4x4 Fadel yor visa Amérique di jaabante di dem yor compte bancaire rek ak ay jeeg yu rafet neneen bu njëkk buñ masaan a xas jeeg dem naan ko yàlla nga jur mburum laam kuy sëy ñu lay xasal na la yàlla nga jur mburum laam tey ku ne bëgg naa jur mburum laam gis na oto yu rafet yi ñoom kër yu baax yi ñoom compte bancaire yi ñoom di jaabante Amérique di ñëw am na ñoo xam ne bu du woon ak làmb mën nañ dund ba dee duñ dem teg seen tànk Amérique tey ñaata mbër ñoo fi dagg visa dem Amérique di liggéey ñaata mbër ñoo fi nekk France nan ko gën a valoriser te xam ne buñ ko yàqee yàqal suñu bopp làmb ni di xëy nit di Babacar di xëyee tey sol yéreem dem ci bureau liggéey ñi la mbër mi di takke ngebam dem entraînement ngir lu mu yóot njabootam te nit ñaa ngi ci faj ay buumu gàcc di ci social la preuve ku ci mel ne tarkindaab si tama koy nuyuwaale tabaxu ci kër jox xaritam dëgg la bu yaayam xaritam bu gaañu mu tabax kër jox yaayam geste bu noble ak yeneen yéen jënd ay moto Jakarta di ko jox ay booy mais loolu làmb la nit ku ne la ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla man daal li may bañ mooy toog ci balance bi ba pare di ko góor dëgg la la ma ab daan wax boo nekkee ci gaal gi da ngay ñaan yàlla gaal gi mucc nga mucc sa ëmb mucc ndax bu fekkee da ngaa ñaan yàlla ëmb bi mucc rek bu gaal ga muccul di nga jóg
di nga diig ëmb bi diig nga diig mais daal làmb suñ ko bokkee te ñun ñëpp ñu si jëriñ ñan ko defaraat te xam ne facteur de développement la ñun ñoo ko moom ñoo ko mën a valoriser kenn ku ne jël sa wàll kenn ku ne jël sa wàll am na solo donc mbër yi ngeen dégg li Fadel wax ñun avant présentateur ay amateur lañ buñ toogee dégg kuy ŋàññi làmb daf ñu am lu ñu metti waaye nag am na yoo xam ne dañu koy waxal kenn sosaluñu ko ñoo ko def dañu war a valoriser làmb ji jox cër làmb ji stade bi ñuy yàq toujours ñu koy gis di damm ji di sànni buñ paree pendant les combats après les combats série d'agressions yi am ci dëkk bi ñu askanale ko waa làmb mën naa ne du amateur. non amateur def loolu. parce que nag ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu. am na ñoo xam ne occasion la ñuy xaar mais Babacar loolu fépp la am. tey sport boo gis. am na ci lu positif am na ci lu négatif. boo demee championnat yi sax. looloo ci am da ngay gis sax jour buy dugg ci versaire yi ñu dóor ko téléphone ci bopp xaañ ko. parce que dafa am sport moo toll foofu. peut-être làmb moo weex donc. nawetaan day am nga gis ñu ñaata nit dee ci. agression moom kii agressé moom xam nga lu muy xaar fu mbooloo di dajee mais làmb boo xoolee ñu ngi ciy liggéey bu am solo ku ne gis na li topp Siteu mais dafay sensibiliser Siteu buy génn li koy topp amul actuellement benn mbër bu muy topp du Balla Gaye du Eumeu Sène du Modou Lo du kenn ndax man chaque combat Siteu damay dem di ko def direct buntu kër Siteu mbaa dem national mais li may gis amul menn mbër muy takk ngemb actuellement muy génn mbooloo mu toll noonu topp la ci lu kenn loolu la ko yàlla ko defal dëgg la mais teewul mi ngi sensibiliser ni boo xoolee ba ci xale bi waxoon Fadel ku dee sa yaay juraat bi loolu amee slogan bi tas àdduna dama ñëw ne Siteu fexeel ma gis xale bi pour mën koo jël interview parce que loolu daal tas na àdduna bi président Ousmane Sonko sax mi ngi koy waxaat kenn ku ne di ko waxaat Siteu daf ma ne waatal ne ma xaw ma xale bi li may topp xaw ma leen xaw ma nu mu tolloo ñu wër xale bi xamul fu mu dëkk ñu naan ma Jaxaay la dëkk ñu naan ma Touba parce que Siteu bu amee combat bari na ci ay xale yoo xam sax dañuy jóge ba Touba ñëw kër Siteu di fa fanaan ci buntu kër yi kon loolu amour la bu yàlla def seen diggante ak moom mais violence boobu ngay wax foo dem am na fa moo nekk kër Siteu kër Balla Gaye kër Modou Lo kër Eumeu Sène kër Ama Baldé ñoo xam ne amaana ñoo koy def sax dëkku na fa Siteu mën na am combat nit jóge Géejawaay ñëw Ama Baldé am combat nit jóge Plan Jaxaay ñëw créé simol pour jëm a salteel mais li am solo mooy que ni mbër yi nekk ay nit di waxante wax yoo xam ni ku ko dégg ay porteur de voix lañ ku ko dégg dëgg la dig ñi ngay ànd ak yow dinañ ci mën a jàngale parce que tam mbër mi nu mu doxalee rek supporter yi ñu ci bëri noonu lañu doxalee su mbër mi defee signature fi dof supporter def fi dof parce que léeg-léeg nga gis ci mbër yoo xam ne day départ ci signature bi ñëw di wax ay waxu dof yoo xam ne bon supporter dañuy jàpp ne kii lii lamb ji yëfu dof la xam nga ay dama lay rey su ma la jàppee dinaa la rey da ngay gis sax yàlla ñu saagante mais loolu képp ku ci yàlla dénk rek mbooloo na nga xam ne yoratoo sa kàddu mbooloo nga yor sooy wax na nga xam ni ngay waxee xam ni ngay expliquer parce que dafa am lu muy def ci lu bari ci lamb yi te daf ci am zone yoo xam ne dañ koo gàkkalee insécurité ak woyu ak affaire banditisme dëgg la mu ci mel ni Pikine bi nu dëgg la Caaroy Grand Yoff Parcelles zone yooyu mbër mu fay takkee ngemb di dem ba ci yëmbal sooy communiquer war ngaa xam ni ngay communiquer pour ñu topp sa ginnaaw xam ni làmb sport la mais sport noble la du wax dof quoi dëgg la parce que mbër mi takkee ngemb wala mu takkee Grand Yoff dem wax signature bi mu wax waxi dof bon ñu topp ci ginnaam te bëgg a salteel daan naan ça fait l'occasion kon lii règlement de compte nañ defee nii fekk óor ko nag du noonu li may wax rek dama ni làmb du yëfu bandi non bu dee bandi nga xam nga fan la bandi safee at bi wàccee loxo waaw foofu ci biir géew foofu la bandi war a jaar foofu nag Babacar bari na fa mbër yoo xam ne dama waxtaan ak Babacar arbitre mu ne ma Fadal bari na ci mbër yoo xam ne ay tàppet leen ma ne ko lu tax mu ne ma léeg-léeg ñuy xool mbër bi ndax diw na di ko raay mais léeg-léeg ma teg sama loxo ci dënn mbër bi dënn mbër bi day mel ne day tëggi tama ndax rang nga xam ni foofu yombul dëgg la mais foofu ngay xam ne dëgg li nit capable dëgg la parce que nit mën na laa wan sax ni adversaire am dama laa ragal fekk mi ngi denc loo xam ne wallaay dalay tegal pièce foofu nag moom foofooy làmb foofu ngay xam ne foofu nga daan jàkk mbër mi parce que léeg-léeg ma jox sama micro di jonkon di reporter gis mbër mi bi dugg see ci làmb ni muy cëfëree daw xëpp supporter yi jóg leen mais le temps que làmb ji gën a dem gis muy wàcc ba ci biir géew bi dama naan jàkk mbër mi mu xool ma gis bëri lewet yi ma xam ne mbër mi nekkatu du moom moo ñëwoon parce que adversaire am ci biir enceinte bi dina ko napp am lu mu ko wax loo xam ne da koy foofu nag la mbër yi mënantee am na solo parce que dama seeti Modou Lo mu ne ma ma ne ko Modou lu tax ci biir làmb doo tiit mu ne ma mën naa tiit mais sama adversaire du ko xam waaw mu ne ma ci biir rombante bi ñu rombante rek dama lay natt xool la rek wax la benn affaire boo xam ne sax mën naa ko bañ a jëlee dara
ne la yow tey sa ñi nga àndal wax la ci nangam. loolu day joué ci sa bopp. psychologiquement. wala ma ne la moytu Serigne Ndiaye boo xamoon li ma def ak moom tey jii. ak li mu wax ci yow lépp. bu dee mbër moo xam ne sa bopp sa mental baaxul psychologique mën ngaa calculer loolu. dëgg la sa làmb yàqu. dëgg la loolu dafa bokk ci bi ci làmb. dëgg la boo xoolee Yékini bi muy daan Balla Gaye bi muy daan Safala bi muy daan Baboy. am na benn morceau vert bu mu takk ci loxo bi. dafa ñëw signature ba takk ko fii ci baat bi. waaw. Yékini mi ngi ciy def benn reportage ñu ne ko morceau bi lan la mun na morceau bi dara. c'est psychologique rek c'est psychologique dama ko yor sama kër bu ci fon yi. waaw ñu ne ma heure dem jot na rek mu sol ko sama baat. dëgg la. nee na bi ma ñëwee ci làmb ji bi ma ñëwee ci signature bi. gis ko toogaat di ko seetaan. sama kër gis ni morceau bi mi ngi sama baat. dëgg la ma ne morceau bi daa ko yóbbaale làmb ji. waaw bi mu ñëwee morceau bi la takkaat ci loxo bi. loolu rek am na lu mu siyee ci bopp Baboy ak Baboy di mu nekkee gaynde. waaw mais loolu mi ngi daan kon morceau bi moo ñëwoon moo ñëwaat. lan la morceau bi. dëgg la léegi loolu mën na ma du dara. dëgg la xam nga léeg-léeg sax mbër jël benn affaire. léegi mbër rombante yow ci enceinte bi. jël benn ndox sotti la ko. fekk ndoxu liir la ndox bu mu root doon ko naan rek la. mais yow bu fekkee nag mbër mu ñemewul nga. mbër moom mu fi dëgg. day déstabiliser dëgg la. léegi nag loolu mooy caay-caay. mooy caay-caay moo tax bandi dëgg. waaw doo ko xam ci signature. déedéet doo ko xam ci convoi nit ñi wër la ngay jël micro bi naan ko dama lay rey. dama lay nangam supporter yi yëggal leen ma rey ko. doo du ba bandi ci biir géew la. ci biir géew la. bandi ci biir géew la fa ngay xamee mbër mi ñeme na wala ñemewut. mais ci biir nag la neex wax. dëgg la yee fitna. agressé yu coono nit ñu topp ci mais bu dee mbër dëgg te ñeme. yaa ngi koy xam ba arbitre wàccee loxoom ba leen di xool ndax di laaj nga ndax pare nga foofooy làmb. waaw foofooy làmb Babacar. am na solo Fadel kontaan nañ. làmb la ñuy waxtaanee waaye nag dañ nekk ci contexte bi nga xamante ni moo fi xew ci réew mi. muy élection yi. di waa dimanche bii di ñëw bu soobee yàlla. si la ñu war a jongante. boo doon am message booy lancé population bi booy lancé candidat yi lan ngay wax ak ñoom Fadel. ñu respecté sénégalais yi benn moo jiitu sénégalais itam respecté seen bopp ndax nit du observe boo xam ne dañ koy jàpp di ko malmené di ko fowee bu fekkee yow mi ñëw di wax respecté woo man mi ngay waxal ma respecté sama bopp soo ma waxee lu palpable lu ma convaincre. urne ba kenn xamul la fa xew. ma dugg dem voté te ku voté nga ñibbiwaat sa kër ci jàmm dem toog bañ fa nekk di commentaire. di wane ni kii laa faral. un citoyen dëgg war na voté ba pare kenn du xam ki mu voté. mais le vote est secret. mais voté ba pare ubbi commentaire toog fa. di wax di indi coow di indi bukaan lu la fa dal yaa ko def. nit dafay responsable. nit dafay mature. man dinaa voté ba ñëw. te kenn du xam ki ma voté. parce que man laa engagé. waaw. ki gën ci réew mi nag yàlla teg ko ci réew mi te li nga wax ba tax nit ñi voteel la. nga la na nga xool sa diggante ak yàlla. nit melul nag ni mu waxee ni mu jëfee la mel. dëgg la te Afrique dafa am lu mu tumuraanke mooy ku bëgg a falu lu ne di nga ko wax. mais boo xasee ba falu je m'en fous ngay def. dëgg la démb damay ñibbi di droite Pikine di ñibbi côté Cuba Thiam. gis benn kilifa goo xam ne politicien la. nekk maire. di campagne. nga xam ne bindoon nañ ko lettre ñun pour affaire sociale bi. te benn jigéen moo ne ma diw gis na liggéey léegi dama bëgg nga defal la audience pour nga jëm seeti ko waxtaan ak moom. mu jàppale social bi parce que budget bi da cee bokk. ma ne ko d'accord man sax waruma sax ci politicien ndax politicien maa ngi ñoom defuñu neen. bon ma bind ko lettre dem après tontuwul. dëgg la ñu jox ma numéro secrétaire am bi ma woo ko. bon secrétaire bi naa ma nii c'est-à-dire wax naa ko mais moom daal nee na dina la recevoir nangam. léegi da ngay ñëw rek nga tànn temps nga xaar ma ne ko non man du ma liggéey noonu. da nga may jox jour ma ñëw. parce que moom ni mu ñàkkee jot man ñi laa ñàkkee jot. ci kaw rendez-vous laay liggéey. mu ne ma léegi dinaa wax ak moom ñu fixé le rendez-vous vendredi. abaa ma def vendredi ban heure mu ne ma 11h. 10h30 ñëw naa droité. bi ma ñëwee toog ba 11h. ma ne secrétaire bi animé. mu ne ma dafa xaw a bougé mais nee na après juma. def traité ma noo xam daal. comme considéré wu comme kii benn genre objet la. te moom moo ma jox daan fa ñëmal. ma ne ko d'après juma ma ne ko d'accord ma génn taal sama moto dem. bi ma génnee ki ma boole woon ak moom booba ne ma gis nga ko ma ne ko non gisuma ko. mu ne mu tax ma ne ko parce que xaarloo bi may xaarloo laa mënul dama ne ci ay tournage. tournage yi ma war a dem pour jëli ku feebar. dinaa ci am yàlla moo ma gënal toog di xaar. bi ci des sama personnalité may ma toog ci buntu bureau bi ku fi ñëw yaakaar damay ñaan. wala dama koy yalwaan wala dara te li may jox du pour man. pour maladie la. comme nag comprendrewul ba tax mu bëgg maa traîner loo. ma bàyyi koog yëfam doon nañ ko dund sans moom. bàyyil noonu. ma gedd dem. après bàyyi gedd ko. démb bi may ñibbi dama ñëw bay yàlla def ma ñëw bay tourné. sa embouteillage bi am ñoom seen caravane. ma ñëw bay tourné.
ndeke benn gàddu kooram xàmmee na ma. waaw daal daw dab ko ne ko Fadel moo ma ne ci oto ba nee. léegi mu ne ko wax ko na daw na ñëw wuyu ma. ma ne ko non ma ñëw mu ne Fadel wuyu monsieur le maire nee na nga ñëw wuyu ko léegi mi ngi la soxla mu ci kanam ne. ma ne ko non oto yi fu may jaar damay wàcc oto bi créé embouteillage naa daw ba dab ko rek. après mu daal di tëj ubbi tëj bunt yi de lii de daal di mooy ubbil. pour mu avancer pour suñu oto yi dend. bi mu ubbilee ma ñëw ba ralenti ñëw ba ci kaw mu ne ma mais Fadel yow boobu ba léegi maa ngi lay seet affaire yooyu da nga gaaw a gedd nag bul gedd ab murid du gaaw a gedd affaire yooyu seen wax yooyu rek. ma ne ko non geddu ma. li ma lay laaj du pour man. dëgg la c'est surtout que pour nga jox ko askan bi la. te dama jàpp ne li ko yor askan bee ko moom. ñëw naa ñu bëgg ma tardeloo ma duma mën a ma xaar ma dem. mu ne ma léegi tey ma bëggoon tey foo nekk nii léegi nga jël sa caméra bi topp ma sama caravane après on ñu réglé ko ma ak yow ma ne ko non man damay ndogu ci. man duma liggéey noonu. Dakar ba du rek dafay dajeeg benn nit ci mbedd rek. nga jël sa caméra topp ci di wax non. ma ne ma non ma ne ko non du mën a nekk tey xanaa nga ñëw Dakar ba ñu signé partenariat li des ci campagne yi nga wax temps ngay fay ñu defal la ko nangam. mais du ñëw taal caméra topp la noonu. dëgg la. am na solo ma dama d'accord ma war ko dem après ma dem. ci guddi gi mu woo ma. ne ma xam naa ne nit ku am ay valeur nga. parce que lii laa soxla woon. tey la mujj ñëw suñu bureau. moom moo déplacé wu di ànd ak secrétaire am. ñëw suñu bureau def convention moo ak suñu patron. li des ci campagne ñu war ko couvriral. bu fekkoon tey da nga ko woon benn matade wala benn ñàkk fayda rek di xaar pour topp ko ci caméra. nga pare mu jox la benn 30 000 wala benn 50 000 non. waaw moo tax ma la nit bu fekkee yow ki lay laaj réew mi. joxul important yow nga jox sa bopp important. te loolu message la pour Sénégalais yëpp. kuy voté kii dul voté ñëpp ñoo xam ni politiciens yi moomu noonu. yow nag yaay ñàkk fayda ñu waaye di loolu. parce que day jeex. bul ci wane ñàkk fayda. ñu xam ne daal ki gën ci réew mi yàlla teg ko ci bopp réew mi tam xam ne li ñu ko dénk. du lu moom alal réew mi la. dëgg la am na solo Fadel gars yi c'était une parenthèse mënut a ñàkk ndax si contexte bi la. élection yi comme niñ ko xamee dimanche bii di ñëw la incha allah comme ni Fadel wax ki gën ci ñun gën ci askan wi yàlla na ko fi yàlla teg. amiin gën ci sénégalais yi ndax nag Sénégal ñoo ko bokk te tamit politiciens yi lii moom c'est un engagement personnel bu ñu xoolee campagne yi bu amee dañuy dem auprès de la population di leen neexal di leen jege mais si toutefois. ñu nekk au pouvoir ñu fàtte nañuy bàyyi xel askan wi di delloo ci seen xel xam ne nguur day jeex. Senghor lañ commencé Macky Sall bientôt mu tàggoo keneen ñëw kon nag nañ bàyyi xel askan wi jàppale askan wi dëkk bi metti na lu waay wax def ko loolu yàlla rek ko mën waaye lu waay wax na ko nar bu ko naree suñu borom jàppale ko. jàppale askan wi. ñoo leen fi teg ngeen bàyyi xel dëkk bi metti na trop. Fadel méttiwaay dëkk bi foo ci wax am na loo bàyyi abaa nit day feebar tëdd këram du yor 100 francs suñ la waxee nit dina toog 3 jours teg ci da nga naan mënul nekk mais man miy dund ci social bi xam naa ko. gis nga sànq bu ma fi toogee léegi rek li may jot say appel xamoo leen. dañuy yaakaar ci yow. amu lu ma lekk amu lu ma ndogoo. loolu moo lay wax ni méttiwaay dëkk bi Babacar loolu la yomb am na ku mu jafe. dëgg la bu ndogu jotee sax nga dere si sa taabal teg ay façon am na ku toog benn kaas café bi ko Baye Fall di jox ci biti moom laa am amul leneen. dëgg la dem naa ci benn kër moom laa def estati nii. liibaru ceeb la am pour togg ko mbaxal. pour lekk ko moog borom këram parce que borom këram daf feebar te moom handicap la. moom mooy yalwaani ñëw pour mën a togg. xoolal yu métti yooyu. ñu yor ay milliards nga koy dégg may nañ diw 4 millions may nañ diw 5 millions. te mënoon koo def ci santé bi. état bu mën a ñëw ci àdduna. boo fexee ba réussir ñaar yi yaay nekk état bi gën yaay nekk état bi mën. mooy feebar faju xiif lekk. Sénégal problème boobu la am. ku mën a ñëw it da nga bàyyi xel ñaar yooyu mooy priorité doomu aadama leneen loo mën a def. te fexe boo santé bi avancé. fexe ba ku xiif mën a lekk. zéro. loolu nit bu ko mënee rek. leneen mën naa débrouiller boppam. ki feebar faju da nga yor feebar tey doo ñemee dem hôpital. dëgg la. nga yor damay tourner malade mu yor plus de 3 millions. ñu koy defloo ay analyse scanner ba mu jeex. kañ la ñuy gis li ko dal. c'était arnaque. nit def analyse fay 80 000. ñu ne ko baaxul da ngay defaat beneen mais yow mi ko def baaxul yaa ko war a defaat mais dañ koy faylowaat beneen. muy arnaque la te mi ngi ci biir hôpital li may xam nañ ko. kon loolu ku fexe ba réussir loolu nit ku feebar mën a faju te du sonn ku xiif mën a lekk yaay nekk état bi gën ci réew mi ki gën ci réew mi nag yàlla na ko yàlla indi. Amiin Fadel kontaan nañ. c'était un plaisir. ma dalal la tey. ci sama émission bu njëkk bi. wax dëgg yàlla kontaan naa bu baax a baax ndax lépp li nga xamante ni yaakaaroon naa ko.
kowe na sax sama njort ci yow. amul dara lu ma bett maa ngi lay sant. di la gërëm. di la ñaanal jàmm. amiin ci weeru sell wi. amiin di profité di baalu ñëpp àq. amiin di baal ñëpp àq. di ñaan suñu borom lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu. amiin yàlla may ñu fekk ay déwén yu bare bare. amiin vraiment Fadel. kontaan naa. di la bàyyi nga tàggoo ko. jërëjëf maa la gën a kontaan di kontaan ci kër gi di wax nan dew abonné ci Média Plus 221 site la boo xam ne lépp luy actualité loo bëgg na nga ko fa xaar ay yu bees tàq ndax li ma naan séentu asamaan jërta bu xante ak Aba ne ko ñëpp xaar dina ñëw ci social bi dina ñëw ci actualité dina ñëw ci lépp lamb ji nag am nañ problème ndax xam ne am nañ reporter bees boo xam ne man xam naa ne Ipo Ngari numéro 2 laa lay tuddee Ipo Ngari numéro 2 laa lay tuddee mais daal di wax ne kontaan naa ci kër gi yàlla na ko yàlla yokk te nit ñi dem abonné abonné ci site bi di wax sponsor na ñëw dooleel ko parce que tout début nag est difficile mais da nga koy gëm rek suñu borom jàppale la amul benn organe de presse bu jékki-jékki rek toll fi mu toll dafay raam di raam ba toll fi mu toll li koy jëmbat nag mooy gëm-gëm pas-pas bëgg amul sonn naa amul xiif naa amul dama guddee tëdd amul nangam Babacar dama daan jógee suñu bureau yor 3 millions et quelque sama poche war koo yóbbul malade dugg ci tata dem Sam-Sam wàcc caaro yi jël kalandoo Sam-Sam tamaa 3 millions 200 parce que moomu ma ko xaalisu jàmbur la bi ma ñëwee malade bi na ma Fadel fii de période nawet la noo def ak kalandoo du nangoo yegg si ba fii dañuy fële la ñuy yem ma ne ko dama laajte ci kalandoo yi ñu indi ma foo gaaree ma ne ko yoruma sax oto boobu amaguma oto kalandoo yi laa jël malade bi da doon jooy mais loolu lépp bëgg la woon mooy man maa bëgg man li ma bëggoon mooy vidéo man problème vidéo laa amoon ba tey li naan ku sonn di nga jëriñ amuñu lu ne gaañ macha allah mais ñu ngi sant ba ki ma may sama oto xaw ma ko dama toog tout récemment rek mu woo ma parking Lampa la ma woo di ci nuyu Mbène Diatta Seck moo ma boole jeesa rek ku baax jee seetaan samay vidéo depuis Amérique di jooy na Mbène il faut que ma gis Fadel bi ma Mbène jee woo na ma ne ma Fadel ça fait des années ma lay suivre man daal il faut que ma ñëw Sénégal pour gis la ma ne ko d'accord maa ngi fi jee ñëw na Sénégal plus de une semaine di ma woo mënuma faa dem parce que Babacar tournage yi daf maa gënaloon lépp dëgg la tey ma xëy seeti Babacar ma xëy dem uti vidéo daf ma ko gënal parce que man continue bi laa doon xool continue man problème continue laa amoon mooy que ni chaque jour su ma xëyee Dakar Buzz war naa leen indil vidéo dëgg la ndeysaan man loolu laa fa laa tegoon sama rêve ba mujj gi mu ne ma Fadel damay dellu Amérique doo ñëw ñu gisante ma ñëw Almadi ñu waxtaan dem Medina Mbabara benn daara bu mu fa doon ubbi ñu ubbi ko émigré ko mu ñibbi si waat ba mu ñibbi ma ne jeex na ndax dama naan peut-être gisante woon nan waxtaan nan bi mu ñibbee la ma parking Lamp Fall woow ne ma Fadel Dakar Buzz ñu naa mu ne ma jëndal na la fi benn Ford 4 millions kaa jël ko ma ñëw ñu jox ma ko ma ne leen woo leen ki ma ko jox ma ko ñu woo ko jox ma ko muy jee mu ne ma dama xamul lu ma la mën a may te gis naa ne yaa ngi def ay coono ma ne naa la may oto bi nii moo tax ma ne liggéey soo ko joxee àqam lu ne mën na la cee fekk dëgg la mais nag yaa ngi koy gëm bëgg ko Babacar dama daan tëdd 5 heures du matin tournage yeewu 8 heures demaat tournage dëgg la màggal Touba du ma sol daal ay kawas la ñuy sol xam naa si dara parce que liggéey bi moo toll foofu internet amul tàyyal amul damaa sonn amul damaa xiif amul damaa gémmantu damay dem bay nelaw nii ci caganjaay yi di dem tournage dugg tataay oto bi tata bi freiné trépied bi daw daanu ma daw jël ko ba tey leneen lu bari dina ci fekk dina la may opportunité dañ ci am yàlla dañ sa opportunité dina gën a ubbeeku loolu moo ci jiitu comme yaa ngi ciy door jàmbaar nga liggéeykat nga bi jiitu daal mooy bëgg dëgg la nekk sa kër sax teg ndogu li wa ñu war laa rew ñu la ndogu jot na ñu la tournage nga wàcc fa ndogu la daw man démb dama naan café rek génnaat dem tournage bàyyi 23 heures laa duggaat sama kër dafa dem ba day bokk ci yow effectivement boo ñëwee yaa nga naan ndax liggéey bi daal mooy priorité effectivement lekk moom ak sonn nag gémmeen toog damaa fanaan ne liggéey dem tey damay noppalu non man awma objectif boobu man fu ma jógee fii nii suñu bureau laa jamaat damay demaat tournage door a demaat suñu kër xam nga diggante bi xat na mais calculé ma sax ay ndogu daf maa war a fekk sama kër ak yooyu non fu ma ndogu fekk rek man su may gis sama kër dinaa lekk su may gis sama kër tey ndogu ñu ne ma liggéey damay génnaat am na solo di ci dem partout nag kon di ñaan daal yàlla yokk kër gi yàlla jàppale ko bu dem ba jur ay loo xam ne dina kaw seen njot te yàlla mën na ko yàlla def di nuy personnel bépp di nuy waa régie bi tam amiin jërëjëf Fadel mbokk internet ak sa cadre xam nga sa cadre tey caay la may moom xam naa ne moom bii ma man la koy jox bu sumee moom mbokk internet Média Plus 221 kon lii lañ leen andiloon ci seen émission bu mag bi di làmb suñu cosaan ngeen àndoon ceeg seen xarit seen mbokk
Aba Média plus 221. ñu andi ci waxtaan yu leer. ñu dalaloon suñ gan gi di Fadel Dakar Buzz. yaakaar naa ni kontaan ngeen te ngeen fi wax ay kàddu yu am solo. kenn du fàtte nag suñu émission suñu partenaire suñu sponsor bi nga xamante ni moom lañu ànd ak si émission bi. muy groupe ISMI. mais Babacar teel nga am sponsor de. waaw noonu la Fadel. man catuma la nag. Fadel bul catu yow it. non catuma la damay bañ nga dama lay cat mais catuma la. non yow sax da ngay ñëw da nga may boole gars yi. groupe ISMI mu ngi Kër Massar entrée bi à côté du garage Ndiaga Ndiaye ak EITS di nuyu tamit sama tailleur bi. Papis Fashion Kër Mbaye Fall. teel nga rafet yi teel nga am tailleur di xaar yeneen di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñëpp jërë ngeen jëf kon ñu leen di jox. dig daje ba fan yi di ñëw ak yeneen numéro jërë ngeen jëf. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.